nekk ministre ñu lay fay salaire 2 millions 800. di la jox say affaire rek ay bon de gaz wala ak yooyu. waaw 2 millions 800 yow boo dépensé xam nga ne moos boo dépensé ñun ñi Samba Sora Bale yi rek lu mu bon 500000 par weer. doyuñu 500000 par weer doyuñu ci dépense. donc ñoom mën nañ dépensé 2 millions 800 dalay leen bu ñu dépensé mënuñoo denc chaque mois 1 million. chaque mois 1 million loolu 12 mois yi loolu ñaata la du 12 millions. 12 millions même boo ko jëlee pendant 10 ans loolu ñaata la yaa may dégg. mënoo fay am sax 1 milliard. mënoo ko fay am nañ waxante dëgg waxtaan wax dëgg ca la. benn nit kon gars yi lii ñuy def dañuy sàcc. benn nit am ñaata lii ñuy def dañuy sàcc. man boo doon fay 5 millions. deux millions laa la wax. te ba gisuma ko benn ministre bu fi def 10 ans. gisuma ko benn ministre boo xam ne taxaw nga def 10 ans. waxtaan wax dëgg ca la. Doro Bakk yàlla bàyyi seen caaxaan te wax dëgg la non da ngeen wax dëgg dëgg ma nit ñi ma sa nit loo ko faral da ngay àtte dëgg waaw sa nit loo ko faral àtteel dëgg bul nangu ñu lay may ay 50 000 ak 100 000 te kenn mayetu ko parce que fi mu toll nguuru Macky Sall mënatu ñoo maye sax 25 000 génn ci loolu du gore am na ci loo xam ne du gore xoolal am na ci loo xam ne du gore man ñi nee naa la man ñi ma doon may ñi doon sàcc dama may ci nguuru Macky Sall nekk ay kilifa ñoom ñëpp dem naa boole leen jox leen si dem nga boole leen te dañ la doon may waaw ma dem boole leen waaw yow dëggul ma la parce que sama xaalis la ma doon jox 200 000 ak 300 000 500 000 sama xaalis la maa ko moom mais bala ma ko lekk dama dem faaw ma toroxal sama bopp seen kanam damay ñëw toroxal sama bopp faaw ma ñëw naan la yaa fi ne yow la mbënd mi yaa ci def nangam sa ndey liggéey mais foog ma toroxal sama bopp ci kanam nit ñi nga doog maa décanté loolu jàdd na te yow nga xam ne maradi peuple boo ko joxoon 5 millions wala 10 millions am naa projet bu ma mën a liggéeyee dem sama yoon mais duñ ko def dañuy préfère di la may ay 50 000 boo amee problème daal di koy woo non grand non mun la bàyyil ma message nga bàyyil ko message noonu ko non grand suba dama am nangam tudd wala nii mun la waaw d'accord yónnee la benn xar saako pomme de terre mais loolu kay ba kañ. mais après nga boole leen. bañ a boole ji parce que su dañ doon sàcc di ma jox te wu ma pexe dama am néewoon doole. système bi loolu fi nekkoon man kay yow bana bi ngay dem di boole ndax nga bëgg receleur ñoo yem. kon yow sàcc nga receleur nga duure 10 ans yow sa 20 ans na tax yow mi yaay sàcc bi ndax yow mi xam amul sàcc ñu jox la ko yow mi yaay sàcc amul problème président Diomaye dane képp ku xam sàcc boo ko boolee boo ñëwee ñu compal la looloo tax ma am liberté ci réew mi fu ma neex laa jaar parce que xam naa ne maa ëpp ñëpp sécurité nga lekk xaalisu Doro Bada non Doro aw moo nag kii moom affectation waaye xam naa ku la doon fay non bari na mais mas nañ la fay pour nga yàq Sonko waaye yow déggoo li ma la wax réew mi barki Seydina Mouhamed xam nga teg naa fi ay audio bi nga xamante ne coow li Khalifa Sall ak Sarata doon noonu coow xam nga ñëwoon nañ sama live audio yëpp a ngi fi audio yi nga xamante ne nii Pape Malick Ndour dafa dajale 10 personnes man nga bokk moon ci 10 personnes yooyu parce que auma affection ak moom mais am naa affection ak ñeneen mais man sama source du ma toog fi du ko tudd wax dëgg yàlla man noonu lay doxee mais nag am na mais man du ma toog fi mukk du ko tudd kenn jarlu ma ko yaa ngi may dégg mais kii di Khalifa 10 personnes yi nga xamante ne ñoom la tijjiloon groupe ñi leen doon dagal salaire 150 000 chaque weer Khalifa ñu koy fay 300 et quelque te bokk la yi lay jox ci biir semaine bu ñu kontaanee maanaam semaine boo tàngalee xëpp ci bomb carrément non moom boo ci xëppee bomb moom booy woo grand bi grand waa alors non dalay laal léegi yow xëpp ci bomb rek xëpp ci bomb ba affaire yi sax ñu xam ne yow yaa fi ne maa la wax loolu noonu la cas bi di demee di leen di Pape Malick Ndour xam nga man ci télé laa toog le bëgg wa parce que audio yaa ngi fi dajale woon na ci ay influenceurs yi ma xam ak moom yeneen influenceurs yi mu dajale doon leen fay léegi Pape Malick Ndour ban laajee influenceurs yooyu xam nga lan doon wax lépp sama live ba ma leen laajee ñu ne ñoom mission secret mission xaw ma mission d'état loolu danañ wax ay Khalifa Sall mission d'état jox leen passeport diplomatique ak influenceurs yooyu te man influenceur bi ma duggee seen page gisuma dara loo xam te ne Pape Malick Ndour mës na koo liggéey ci Sénégal ñu foto ko capturer ko dugal ko loolu ay saakay ndey lii de moo fi nekkoon kon kay Pape Malick Ndour bu ñu koy fi mu toll war nañ ko woo lijjanti loolu man bu ñu woowee Pape Malick Ndour nan ma woowaale barke Seydina Mouhamed ma teg preuve ragaluma loolu ci télé laay wax barke Alxuraanul Karim ragaluma loolu bu ñu ko woowee ci influenceurs yi mu doon dajale di leen fay pour ñuy xeex buñ ma leen woowee man bu leen neexee man mënoon ma woo ma de damay wuy ji te damay teg preuve damay joxe preuve gars yi si réewuñ de yàq nañ réew mi de moo tax suñu yaay Amy Dia bu Pastef benn 30 000 francs lañ gis transaction bu mu def ci benn boy
Pastef gis nga ni ñu ko malmené toroxal ko jël ko tëj ko ba mu toog loo xam ne dafa métti te ñoom ñi ngi jekk di fay nit ñi ku ci mel ay Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ñeneen ak ñeneen ñu toog ci réseau social di saaga ay nit ñu baax di xas waa Pastef di saaga yaayu Ousmane Sonko jigéen bu siw jigéen bu baax bu sell boo xam ne doo ko gis sax ci réseau social muy wax kon ñii lu ñu mérité waaye Sonko ak Diomaye dañoo yéex ñii dañ leen war a mosal 20 ans de prison plus travaux forcés parce que lan la ay fen lañ teg seen nguur gi ay tappale lañ ci teg ay wax yoo xam ne du dëgg genre badag yi nga xam ne dañ leen di fay xam naa ne moom waalo sax ñu ngi koy fayaal te dégg naa mu naan Dora xaw ma nangam ak nangam Dora dafa yenn yoo xam ne dafa rafetul Dora dafa nekk kilifa rek nekk nit koo xamante kenn ku ne sa kilifa lim def Touba bari na yaatu na Touba def ko Touba yee la ci def ko Ndiassane kaama yee la ci def ko defal ndànk rek tarixe diine Touba Dora da lay jàppale Serigne Touba borom Touba ci boppam yaa ngi dégg am na ci ñoo xam ne bëri na ñuy ñëw Touba te borom Touba bëgg leen gis heure bu ñëwee Touba borom Touba déplacé wu ñëw njaareem toog jàpp rek am na xaalis yoo xam ne sëñ dama ne la parce que xam nga lu war a lool yow borom Touba daan na wax ne non déglu ma rek borom Touba daan na wax mag ñi ba mu nekkee njaareem borom Touba daan na leen wax ne képp ku am bor war koo fay indil ma addiya tooñ nga ma demal nga fay sa bor ba pare parce que àq dafa sew ndax boo liggéey mal xiyam donte da ngaa bokkoon ci saaba yi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan xare te am na nit ki àq doo jéggi mukk siraat doo jàll est-ce que yaa ngi may dégg déedéet addiya du noonu munoo amee ay bor di sàcc xaalis réew mi di ci joxe addiya te sàcc xaalis réew mi tas yaakaar la ak rey nit parce que yow tey jii marade du peuple li mu waroon a jot ngóone war koo jot maa ngi am ay dépenses yu ne taxaw nga gis koo xam ne day yor doom war ko yóbbu hôpital yaa ngi may dégg du am ordonnance bu mu ko fajee ba doom ji xëy dee lan moo ñu ko teg parce que sàcc gi parce que kumba am ndey kumba amul ndey xaalis bi ci boppam jaartoon yoon ni muy doxee moo jaartoon yoon mais bu jaaree yoon loolu du am ñii kenn du leen protéger ñii ay sàcc nan ku leen protéger nit ku bon nga barke alxuraanul karim man gëwuma kenn xoolal gëwuma kenn ci Sénégal la wax topp ma kenn man fanatiguma de même Serigne sax topp ma loolu parce que ba ma jàngee ñu xamal nañu yàlla suñu borom xamal nañu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nit la ndax boo jàngee la xat jaakum da nga ko xam mu leen di wax ne nit la dama koo bind ci yéen boole koog yéen laa xam ne kon ku dul yàlla nit nga boo jàddee yoon dañ lay teg ci yoon redressé la Dora natt moo nekk moo daw dara tafu ci kawam mais Dora du sàcc d'accord na leer loolu moom ju na dem leeral loolu kilifa la alhamdulilah rabbil alamin kilifa la na dem leeral loolu waaw leer rek baax yan preuve nga ci am maam Waalo dama ci am preuve bu leer rek du sàcc kilifa non maam Waalo moom naa féq la kilifa la jërëjëf kilifa la yow mi yaa naa féq bu mag non man naa féq la nangu naa sama boss yow ñu man naa féq la man nangu naa sama boss man kay naa féq yi nangu mooy problème yow yaa naa féq non man amu problème boobu man nangu naa xam naa naa féq premier degré la loolu du problème gis nga Bamba dafa jot tey ñu mel na Dora Gueye ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ne tey ñoom ñëpp dañoo nekk ci wàllu Macky Sall dañu leen di war a woo ñoom ñëpp auditer leen xool parce que dafa jaaduwul parce que benn nit nan la mën a amee ay ñaata terrain Sénégal bu nekk mën na gi nekk Macky Sall moo ko sant waaye Macky Sall moo ko sant léegi Macky Sall bu ko ko santee Macky Sall na ñëw di ñëw jàkkaarloog si xam nga Macky Sall woote ne duñ ko tuddee loi bi sax xaw ma amnistie xaw ma exact yi ba génnee ci boppam ba mu set wecc ne da leen raxas noonu blanchir leen nee na ba mu ne moom baax jiital na biiram moom ba dem ànd ak njabootam du dëgg waaye xam nga ne képp nañu libéré Dora ndax képp li ma la wax mais bu dee dafa jox li nga xam ne mooy Dora na génn wax dëgg deful waxu Dora xaalis boobu kan moo ko doon jox ak lan lañ ko doon sant ci Sénégal parce que ay bakkan dañ cee rot nervi yi fi nekkoon di jàpp xale yi di leen rij bañ mel la poussière ñu maase ci Ousagne maase ci maire table Nambay am na ñoo xam ne depuis 2021 ci Covid bi ba tey la ñu am problème dégg nga ci affaire Adji Sarr bi jeeg bi nga xam ne moo dàq duuri paral dàq fenel ga dégg nga ci lañ am problème dégg nga tey moom bu dee moom tey moo jëloon en charge lii nga xam ne moom mooy nervi yi daal sol ñu jóge leen ay Guinée Bissau jële leen fu ne ci àdduna bi ñëw indi leen ñu jàpp xale di leen rij bañ mel poussière kon Dora na génn wax seetal li nga xam ne mooy boppam te Macky Sall en personne Macky Sall en personne ma damaa bëgg président Diomaye dañ ko jëli nañ dem jëli Macky Sall ñu libéré Dora Macky Sall dañ ko jëli Dora du caaxaan kat du tappale kat nan dem jëli ji Macky Sall xamaloo Dora dara xamal maag yow yam ay géwël rek lañu ñaar fukki junni lañu ut yow maag yow yam ñaar fukki junni ku ñu ko may rek lañu ut ay géwël lañu du dëgg waaye dañuy toll foo xam ne doo wax ci naan ay diw dafa baax moom kenn waxatu ko dafa nekk kilifa kilifa la ku ne kilifa nga responsable yow waalo yow doo kilifa Bamba du kilifa kii du kilifa fii ñëpp ay kilifa lañ Dora du dugg ci lu ñàkk fayda problème bi loolu la waaw nan na ko Macky Sall daan ñëw libéré mu dem parce que kilifa la
waaw kon da Macky Sall ñëw te Macky Sall moom tam fi mu toll dama nekk sëgëm ku créé ay multimilliardaires ci yoon la nekk dafa nekk ci yoon yoon bi mu nekk du kenn moomu ko fi mu toll mais ñi yor yoon soxoruñu waaye yoon te ku ci nekk soo defee dara dañ lay teg ci yoon rek après ñu wan na la carrément bu ëllëgee lii bu mu la dara ci yoon du dara te ku dugg ci yoon it jomb la waaw léegi yoon bu la toppee xam nga pour leeral carte gi xam nga nan la xam nga man xam naa ci dara yoon bu la toppee da ngay coopérer avouer man tey ji par exemple su ma sàccoon 20 milliards dëgg la man du ma remboursé waaye 15 moom dinaa ko joxe